salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen xarit pasteur Malick Diop ñëwaat tey jii si suñu ay émission suñu yaakaar fas yéene séddoo ak yéen si lu jëm si mbirum Noël mu nekk li nga xamante ni bu ñu duggee si weeru décembre dañ si faral di wax lu bëre ñu gis àdduna bi yëpp di yëngu si lu jëm si mbirum Noël waaye dama ci bëgg indi tuuti ay leeral rek ngir nit ñi mën a xam itamit naka la ak nan la niki ay taalibe Insa donc dafay am solo ñu mën a indi ay leeral itamit bañ a nekk ay toppe di topp rek riir lu riir rek ñu riir topp ca te seetlu ñu dëgg-dëgg fan la ak nan la ak naka la kon Noël mën nañu wax ni dafa jóge ci latin maanaam natalis die maanaam jour de naissance wala buñ ko waxee tey ci wolof ñu ni bésub juddu kon bésub juddu la Noël di tekki mu nekk lu am solo te Noël ci ñenn ñi maanaam occasion la mën naa waxee noonu ngir ñu dajaloo ngir ñu gisante dañuy faral di gis nit ñu bëri di jógee fu sore di tase ngir séddoo ay lekk noos feetu def ay décoration yu rafet yanjal seeni kër yanjal seeni bureau yanjal mbedd yi ci dëkk bi ak li ni mel ci àdduna bi yëpp dek ay sapin maanaam garabu Noël boobu ñuy def yanjal ko ay lampe ñenn ñi di faral di joxe ay cadeau di joxante ay cadeau di jox xale yi ay cadeau mu nekk lu am solo si àdduna bi yëpp waaye niki ay taalibe Insa ndax dëgg-dëgg dañoo war a bàyyi loolu mu suuxal li nga xam ne dëgg-dëgg moom la ñuy war a feete si Noël niki ay taalibe Insa Noël mooy juddub Insa Noël mooy matal lépp li nga xam ne yàlla daf ko dige woon kon loolu la tekki si ñun matal dige yi nga xam ne yàlla suñu borom daf ko dige woon sa njëlbeen ga mooy ba nga xam ne suñu maam Aadama ak Awa dañoo bàkkaaroon dañoo dégg di loon yàlla foofu la yàlla waxee woon seytaane ni ko dinaa def mbañal sa diggante ak jigéen ji ba daddale sa xeet ak xeetam maanaam xeetu jigéen ji mooy kii soqe ko si jigéen Noël mooy juddub ki nga xam ne dafa soqe ko si jigéen muy yonante yàlla Insa mu ni si linjil lii la malaaka mi waxoon malaaka ma ne Mariama bu ragal dara Mariama ndaxte yàlla tànn la si yiwam di nga ëmb jur doom ju góor na nga ko tuddee Yeesu loolu la yàlla wax jaarale ko ci gémminu malaaka mi mu wax ko Mariama kon Noël lii di tàmbali Noël mooy bi nga xamante ni yàlla mu ngi fexe nan lay Insa di juddoo kon Noël loolu lay tekki di matalu kéemaan ni ma ko waxee léegi si bu njëkk yonent yàlla Isaayi waxoon si lu ëpp juróom-ñaar téeméeri at balaa bésub juddu Insa di ñëw maanaam balaa Noël di ñëw ni ab jànq bu mosul xam góor dina ëmb jur doom ju góor te dinañ ko tuddee Emmanuel kii tekki yàlla ganesu nañu kon niki ay taalibe Insa loolu itamit dafay nekk lu am solo ñu mën cee bàyyi xel waruñoo topp Noël ni ko ñi topp mbuux mi topp nit ñi ba Noël nekk rek bànneexu Noël dafa weesu bànneexu maanaam day tekki juddub yonent yàlla Insa mooy matalu dige bi nga xam ne yàlla daf ko dige woon si lu yàgg te gannaaw bi àpp bi matee lii la injil wax si injilu Luk saar 2 ay juróom-ñaar mu ni Mariama taawloo doom ju góor mu laxas ko ci ay laytaay tëral ko ci lekkukaayu jur ga ndaxte xajuñu woon ca dalukaay ya kon loolu mooy li nga xam ne ni moom moo xew gannaaw bi yàlla fase yéene def kéemaanam jaarle ko ci Mariama nekkoon jànq bu nga xam ne mosul xam góor te mu ëmb jur doom ju góor te ba mu ko juree fekkoon mu nekkoon bésu feet bi nga xamante ni dañoo waroon bindu ji ñëpp dañoo waroon recensé wu ji ci seen dëkk fa ñu juddoo fa ñu cosaanoo Mariama àndoon ak ki nga xam ne moo ko doon waaja takk ñu waxoon ko tudde woon ko Yuusufa
dem di bindu ji fa ñu cosaanoo woon ñoom itamit te ba ñu demee dalukaay ya fees amuñu woon fenn fu ñu mënoon a dal te waxtu woowu Mariama waroon a muccee jot ñuy wër di laajte am ku leen baaxee gétt gi nga xam ne ay xaram ñoo fa daan fanaan bu yaatu woon amoon espace ñu dugg fa te si biir foofu la Mariama amee doom te bi mu amee doom ba noppi ñu jël xale ba laxas ko teg ko ci lekkukaayu xar ya kon am na lu bari lu muy tekki xëy na bés dina ñëw si suñu ay émission suñu yaakaar dinañ ko gën a mën a leeral ba nit ñi xam dëgg-dëgg lan la tekki lu taxoon yàlla bàyyi almasi bi mu diggee woon juddoo si anam yu mel noonu waaye tey yi si àdduna bi nit ñi dañuy feete Noël ñëpp dañuy feete Noël te ñun ay niki ay taalibe Insa waruñoo bàyyi seytaane mu mbubboo Noël ngir nëbbuñu li nga xam ne dëgg-dëgg mooy solos Noël ndaxte gis nañu bu ñu gisee guddi 24 jàpp 25 xëy na leer na leerul si la Insa juddu woon juddu si woon waaye li ñu bëgg rek ñun niki ay taalibe nit ñi xam ko mooy dañuy fàttaliku juddub Insa te loolu waruñu bàyyi ay xumbaay ay mbumbaay mbiri àddina nëbb ko te loolu la seytaane nekk di def ba xamante ni li ñuy gën a fësal bokkul dara ak li nga xamante ni moom la yàlla defoon ci bi Insa juddoo si Noël kon mu nekk lu am solo Noël dafa nekk léegi daanaka fête commerciale suñ ko mënee waxee noonu nga xam ne dafa bëri njënd ak jaay dafa bëre business ci daanaka fépp boo dégloo rajo yi télé yi publicité yi ñu ngi dul jeex foowukaay yi ni mel daal foowukaay ak njënd ak njaay ak dem ak dikk dafay bëre lool Noël nekk itamit 24 la ñuy faral di wax ñenn ñi nekk jamono yoo xam ne jamonoy foo la dafa bëre foo nit ñi dinañu foo dinañu reetaan dinañu lekk dinañu naan dinañu def yenn mbir yu bëri ñeneen dinañu dem soirée dinañu fecc dinañu fanaanee fecc ak yi ni mel waaye ma wax leen loolu yépp ci seytaane lu jóge seytaane dafay solu ni ki malaakam leer loolu la kàddu yàlla wax te bu ko defee nag di manipuler nit ñi Noël en tout cas li nga xam ne ci contenu maanaam ci li nekk ci biiram dañuy fàttali ko juddub Insa waaye seytaane daf koy jëfandikoo jël ko jox ko beneen forme ba nga xamante ni du juddub Insa du ngëneel bi yàlla defoon ngir xeet gi ngir bànni aadama yi ngir nit ñi ngir musal nit ñi pexem yàlla laloon dootul fësati nit ñi doon ñu gisati Noël comme maanaam wax wala firnde bu jóge ci yàlla waaye dañ koy gis ni ki jàkkaay kon loolu seytaane def ñu bàyyi xel bu baax ci loolu kon lekk naan yenente jàmm joxe ay cadeau yooyu yëpp bonul am na solo waaye su fekkee ne dëgg-dëgg taalibe nga su fekkee ne dëgg-dëgg Insa daf la amal solo foog naa ne di nga xoolaat bu baax naka nga war a feetee Noël naka nga war a fàttalikoo juddub sang bu tedd boobu di yonent yàlla Insa di almasi bi nga xam ne moom la yàlla diggee nii ki nga xam ne dina ñëw musal xeet wi ci seeni bàkkaar ki nga xamante ni tey mu ngi ca ndeyjoor yàlla loolu la bindu yu sell yi wax ñu mën ko firndeel kenente ni mu nga ca ndeyjoor yàlla si lépp képp kuy mbindeef ku mos a judd Insa rek la ñu wax ni tey jii la bindu bu sell wala mbindu yu sell yi muy côté bi wala côté bale wax ni mu ngi si ndeyjoor yàlla te dina dellu si waat kon mu nekk lu am solo kon kooku bu ñuy fàttaliku bésu juddoom war nañu xool ci anam yu gën a rafet anam yu gën a jekkee anam yu gën a amee xëy na su ma mënee wax diine wala yu gën a am ragal yàlla ñu defee ko ci anam googu noonu kon Noël di juddub yonent yàlla Insa ku tedd kooku nga xamante ni moom la ñuy wax ni moom mooy kàddug yàlla moom mooy leer gi jóge ci yàlla loolu la kàddug yàlla wax loolu la injilu Yowaana wax mu ne kàddu googu mooy leer gu wóor gi ñëw ci àddina te leeral nit ku nekk Insa mooy leer gu dëggu gi jóge ci yàlla ñëw ci àdduna ngir leeral nit ñi ñuy fàttaliku juddub almasi bi kon foog naa ne bu ñuy fàttaliku juddub ku mel noonu war nañu xool ci ban anam lañ ko war a defee ci cant ak ngërëm la war a doon sant yàlla ci li mu matal dige ba mu defoon sant yàlla ngir li mu indi ki nga xamante ni dëgg-dëgg dinañu mën a ràmm dinañu mën a
defaraat suñu diggante ak yàlla ndaxte dige bi loolu la woon itamit dige bi mooy bi nga xamante ni Adama ak Awa weddi nañu yàlla déggal seytaane yàlla dàq leen ca toolu aljana bi leen yàlla dàqee toolu aljana yàlla dige ni dina indi keneen ki nga xamante ni dina defaraat diggante boobu kon jubluwaayu yàlla ci ñëw almasi bi mooy delloo ci waat nit ci kanamu yàlla ndaxte seytaane daf leen naxoon ba ñu génn ci jotaayu yàlla kon loolu mooy li almasi bi Insa waroon a def te xëy na tamit dinañu wéyal tàmbali woon nañu di jàng ci Insa almasi bi mooy kan waaye tey rek li nga xamante ne moom la ñu bëgg waxaat tuuti indi ci ay leeral mooy ci feetub Noël di juddub yonent yàlla Insa Yeshua mooy Insa almasi bi muy sekki yàlla mi musal wala yàlla mooy suñu musalkat ndax war nañoo feete wala fàttali ko wala bànneexu bés bu Insa juddoo bi mu dellusee waaw ndaxte kaddu yàlla dafa ñu xamal ci Luk linjilu Luk saar 2 aaya 10 ne bi almasi bi juddoo bi Yeesu juddoo Insa dafa amoon ay malaaka yu nekkoon ci ay sàmm yu nekkoon ci àll ba di sàmm te ay malaaka feeñu leen fa te déglu leen ni leen malaaka yi wax noonu benn malaakam borom bi feeñu leen ndamu borom bi daldi leer melax wër leen ci tàng gu rëy jàpp leen ñoom sàmm yi waaye malaaka ma ne leen bu leen tiit ndaxte dama leen di xamal xibaaru jàmm buy indi mbég mu rëy ci nit ñépp kon ñëwub Insa dafay indi mbég mu rëy ci xeetu àddina bi yépp ci nit ñépp kon waaw bànneexu ak feetu kon war na ci mën a nekk tey jii ci dëkk Daawuda ab musalkat juddu na leen fa te mooy almasi bi di borom bi loolu la malaaka ma wax sàmm yi kon mu nekk lu am solo ñu gis ni malaaka mi dafa wax ni ab musalkat dina juddu xamal sàmm yi daf leen di yëgal xibaar bu baax xibaaru jàmm buy indi mbég ci nit ñépp kon loolu la malaaka mi wax te ñu gis ni mu nekkoon mbég ak bànneex bu rëy ci loolu ndaxte yàlla dafa fees ak mbëggeel yàlla dafa bëgg wax ak ñun daf ñoo bëgg xamal boppam yàlla daf ñoo bëgg xamal boppam ba tax na mu jël kàddoom jox ko jëmmu nit ngir Insa ñëw mën ñu wan dëgg-dëgg kan mooy yàlla ak ay mbaaxam ak ay ngëneelam gis nañ ko ci dundam duma ci dugg léegi waaye xëy na tamit beneen yoon dinañu gën a taxaw ci loolu ci gundu Insa ak kéemaanam ak kàttan ak sañ-sañ ga mu amoon ak la mu doon def yëpp ndax war nañoo fàttaliku feetu bànneexu bég ci juddub Insa waaw ndax lu tax ndaxte malaaka ya bégoon nañu te bànneexu woon nañu yëgle woon nañu ne loolu bésu bànneex la ci aay yi ma liir léegi Luk saar 2 aaya 12 ak 11 ak 12 laa liiroon waaye 13 ak 14 dafa wax ni bi mu waxee loolu yeneen malaaka yu bare jóge asamaan ànd ak moom di sant yàlla naan nañu màggal yàlla ca asamaan su kawe sa te ci àddina na jàmm wàcc ci nit ñi mu nangu ndax yiwam kon nii lañu war a feetee Noël dañu war a feetee juddub Insa almasi bi ni ko malaaka yi feetee niñ ko yëglee woon niñ ko xamlee woon ndaxte dañu doon màggal yàlla nanu màggal yàlla ci asamaan su kawe si kon ñun itamit li ñu war mooy màggal yàlla ci juddub Insa ci Noël fàttali ko juddub yonent yàlla Insa du ma sax wax baatu Noël ndaxte baatu Noël dinañu indi yeneen feela jóge feela cosaanu ak yeneen waaye daal li mën a wax ne mooy juddub Insa buñ koy fàttaliku ci anam bii lañ ko war a fàttalikoo maanaam màggal yàlla ci asamaan su kawe si malaaka mi waxoon ne dafa indi xibaar buy indi mbég mu rëy ci biir xeet yi donc mu nekk lu am solo Noël di juddub yonent yàlla Insa ñu ko ciy fàttaliku kon waruñoo bàyyi jamono xew-xewu jamono nëbb li nga xam ne dëgg-dëgg moom la yàlla bëggoon a fësal moom la ñu yàlla bëggoon a xamal Noël yàlla daf ci
wane leeram ndaxte Insa moom mooy leer gi kàddu yàlla nekk na leer yàlla jël na kàddoom def ko leer te leer googu dafa ñëw ngir leeral xeetu àddina bi ngir gindi leen ci lëndëm indi leen ci leer gi nga xamante ni moom mooy yàlla. kon waruñu nangu seytaane nootaat ñu ci biir lëndëmam jàpp ñu ci biir buumu njaam googu nga xamante ni Insa dafa ñëwoon ngir yeewi ñu ci buumu jaam nga xam ne yàlla seytaane daf ko takkoon suñu maam Adama ak Awa. Insa ñëw dellusiwaat ñu ci yàlla. kon mu nekk lu am solo lu mat a bàyyi xel niki ay taalibe Insa dëgg-dëgg su ma waxee taalibe Insa mooy ñi xam ne dëgg-dëgg dañoo topp Insa topp ay njàngaleem topp ay digleem tënku lekk si li nga xam ne moom la kàddu gu sell gi téere bu sell bi di biibal bi wax si la ñu yam yokkuñu si leneen wala wàññuñu si leneen maanaam dunduñu leneen lu bokkut ak li nga xam ne moom la kàddu yàlla wax. kon ñooñu bu ñuy feetee Noël du ànd ak yenn yi ni ko jamono di feete dañ koy feete ci suufeelu feete ko ci bëgg feete ko ci sant yàlla feete ko ci màggal ko feete ko maanaam ci bennoo feete ko ci wane fësal mbëggeelu yàlla fësal leer gu yàlla ci biir nit ñi fësal mbëggeel gi ci biir nit ñi. moo tax duñu bàyyi di joxe ay cadeau Noël parce que ñun dañuy faral di joxe baaxoo di joxe ay cadeau Noël di ko jox xale yi di ko jox mbokk yi dëkkandoo yi am di jàmm yi. waaw lu am solo la mais dëgg-dëgg li tax ñuy def loolu dañu koy jox ay nit ñi nga xamante ni xëy na sax xamuñu leen du ñu bokk dëgg-dëgg ci ñun dañ koy def ndaxte yàlla bi mu ñuy bëgg bàyyiwul ba ñu amal ko njëriñ si bi ñu ko ñàkkalee njëriñ si bi ñu nekkee ay bakaka si bi ñu ko déggalee si la yàlla continuer di ñu wan mbëggeelam. kon mbëggeel googu nga xam ne amul benn intérêt seetul lenn mbëggeel googu la ñu bëgg nit ñi ba tax na bu Noël jubsee ñuy faral di def noonu firndeel nit ñi waaye liñ si jublu mooy fàttali leen mbëggeelu yàlla. bu la ab taalibe Insa defalee ngëneel rawat na si Noël bés bu nekk dañ la ko war a defal dañ ko war a defalante waaye rawat na si Noël dañuy fàttali nit ñi ngëneeli yàlla jëmale si ñun yelloo ñu ko. te nit ñu bari ñuy faral defal ay ngëneel si suñu dund si suñu ay mbokk xarit am di jàmm dëkkandoo dafay nekk léeg-léeg li nga xamante ni yelloo ñu ko xëy na waaye nag mbëggeel bu yàlla mooy fees si ñun ni ki ay taalibe te bu feesee si ñun dafa war a rembat te bu rembatee dafa war a dem laal ñi nga xamante ne dañ ñoo wër ngir ñoom itamit ñu mën a am yaakaar googu te wékk seen yaakaar googu si Insa almasi bi xamante ne moom mooy musalkat bi. kon samay mbokk xarit am di jàmm ñi nga xamante ni bokk nañu si ñun ni ki ay taalibe Insa ñi nga xamante ni tamit bokkuñu si ñun xëy na dañuy faral dégg ñuy wax Noël ak li ni wër li ko wër ak li ni mel ñu mën a xam ni dëgg-dëgg leneen lu ñu gis su Noël lu dul cant ak ngërëm màggal yàlla bokkut ak Noël ay càkkaay la yëfi seytaane la mii mbubboo malaakam leer fokk bokk ci lenn jël cof dara si juddub Insa teg ko ci kaw tudd ko nit ñi gis ko wootal nit ñëpp ba noppi nag def yëfi boppam càkkaay jeeg yi ni mel yu ñaaw yu bari yoo xam ne dañ koy faral def daanaka léegi ñu dugg ci semaines yi ñu jëm ba dex njeextalu at bi li ci ëpp ca la ñuy def cokkewul ca yàlla. kon ñu mën cee bàyyi xel dëgg-dëgg ñu mën a xam ni su fekkente ni dañoo bëgg fàttaliku juddub yonent yàlla Insa di almasi bi yàlla digg woon ki nga xamante ni moom tey jii mu ngi ca ndeyjooru yàlla toog te ki nga xamante ni moom la ñëpp nangu ni bés dina ñëwaat si kaw suuf ngir jël si ñi nga xamante ni gëm nañ ko. kon foog naa ni booy fàttaliku gane si àdduna nit kooku noonu si anam bu sell anam bu yiw anam bu am diine anam bu am taalibe nga koy defee. seen mbokk pasteur Malick Diop suñuy émission sunu yaakaar kon di leen jox dig daje ba beneen yoon di leen ñaanal Noëlu jàmm di ko ñaanal mbokk yi di ñaan yàlla vraiment dëgg-dëgg si at mi ñuy génn lépp li nga xamante ne ay naqar la woon ay métit ay jafe-jafe yàlla teglu ñu ko ndaxte ñun ñëpp gisandoo nañ ko xam nañ ne metti na waaye kàddu yàlla daf ñu wax ni sama xeet ñi nga xamante ne dañuy tudd sama tur suñu wëlbatikoo ci seeni bàkkaar ci seeni moy ci seen dëng ci seeni njubte ci seen njubadi dellu si waat si man seen yàlla bu ñu ma ñaanee bu ñu ma tuubalee man dinaa leen baal seeni bàkkaar te dinaa sotti sama yërmande ci seen biir. kon
di ñaan yàlla sotti yërmandeem ci suñu biir ñun itamit ñu wëlbatiku ci yàlla Sénégal ñu am yërmande ci xale yi ci jigéen ñi ci góor ñi ci mag ñi ci ndaw ñi fonkante wegante respecté ñëpp donte dafa metti donte ni ñuy doxalee dëppoowut ak yoon waaye dëgg-dëgg loolu la yàlla digle njiit ak kilifa yàlla koy tànn te bu ko yàlla tànnee li gën si ñun mooy ñu jàppale leen ndaxte kat dañ koy wax ni barigo ci mbartal moom lii sa sak mooy nga def ci sa loxo puus ndaxte mënuloo ko téye boo ko puusee day dem boo ko puusul day dem te képp ku fi yàlla teg dina layoo ak yàlla ak si lu mu mënti doxalee te ñun itamit suñu doxalin suñu diggante ak nit ñooñu ak kilifa yooyu ak njiit yooyu suñu taxawaay seen diggante ak ñoom dinañ ci layoo ak yàlla ndaxte buñ leen wegul buñ leen wormaalul dafa mel ne weguñu wormaalu ñu yàlla ndaxte yàlla moom moo leen fa teg kon di ñaan yàlla defal ñu jàmm def jàmm ci réew mi defal ñu vraiment at mii ñuy dugg at mii ñuy jëm dëgg-dëgg lépp lu ñu gisoon muy naqar muy métit muy coono muy jafe-jafe ci atum 2021 bi yàlla teggal ñu ko ci daraja ak barkeb yonent yàlla Isa almasi bi jërë ngeen jëf mën ngeen ñu bind ci suñu numéro am nañu WhatsApp mën ngeen poser tamit seen ay questions ñu ngi ci TikTok ñu ngi ci YouTube ñu ngi ci Facebook ñu ngi ci voilà ci jumtuwaay xaral loolu yépp su ngeen tàppee suñu yaakaar di ngeen ñu gis te mën nañu gën a xóotal waxtaan yi jërë ngeen jëf na leen yàlla sàmm te barkeel leen ba beneen yoon